gars yi jaa ngeen jëf ñu ngi leen di jaajëfal di leen ziar baax a baax di wax nos félicitations aux étalons du Djolof pour cette belle prestation fi ñu def démb ca Thiès Sac Manion Soumaré di leen félicité bu baax a baax mënoon nañ am 3 points mais yàlla loolu la dogal. Félicitations aux joueurs, félicitations au staff technique, félicitations aux supporters qui se sont déplacés en masse, machallah. Félicitations aussi au bureau de l'ASC Daara ki nekk ci boobu son président Abdoulaye Mbacké Ngom, secrétaire général Bouba, machallah, mention spéciale ñi nga xam ne ñoo yore communication bi yëpp di wax ni rek man gën a laxasaayu pour jëm ca kanam. Ça a été un match boo xam ne très discuté, une très bonne équipe, très belle équipe de Kayor Foot, mais les garçons ont bien géré ce match, n'ont pas démérité. Njëkk nañ dugal ci temps fort gars yi la ñu dugal nag en fait seen temps fort dugal leen dernière minute yi ils ont poussé parce que dañoo jóge ci défaite. Il fallait vraiment arracher match nul ou de victoire. Ils ont essayé, ils ont égalisé. Mais dans l'ensemble, c'est bien. Ñu jéem a laxasaayu gën a góorgóorlu rek préparer match bi di ñëw incha allah ñoo RS Yoff. En tout cas, bravo à tout le monde, bravo à tous ceux qui sont déplacés. Noonu équipe bi mi ngi noonu seen équipe la. ñëpp nekk ci ginnaaw équipe yi ñu nekk ci diaspora bi un peu partout en Afrique biir Daara jàppale équipe bi taxaw équipe bi soxla na autorité yi suñu leen woo vraiment ñu góorgóorlu jàpp équipe bi taxaw équipe bi moom ay moyens stade bii ñu defar ko parce que aussi pour que booy tàmm aussi di football ci synthétique c'est important vraiment ñu defar stade bi booy am nañ talent mën nañ football. bëgg nañ ko Jolof bëgg nañ ko ñu invité autorité yi vraiment ñu dugal ci seen loxo bu baax ñu am pelouse yu baax am vraiment ay moyens de transport équipe bi war na mën a am xaalis parce que Daara bëgg nañ sport bëgg nañ ASC Daara vraiment bravo tout le monde Jolof yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ali ñu préparé élection incha allah.